dal leen ak jàmm ci InfoActu-Buzz jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci InfoActu-Buzz ñu ngi leen di wax ngeen wéy di abonné te activé cloche de notification bi ngir rek bépp information buy bàyyi ko fii ngeen mën a bokk ci ñi koy njëkk am. moom Tahirou Sarr nekk koo xamante ni rek jamonoy campagne bi ba ci sax bi kii di président Bassirou Diomaye Faye di toog mais noonu nañ ko lool ci réseaux sociaux yi ndaw ñu bëri doon d'accord ak moom ci position yi nga xamante ni amoon na ko ñeel étranger yi nga xamante ni dañuy dugg fii ci réewum Sénégal nu mu leen neexe carte séjour yi ñu koy amee nu mu leen neexe waaye itam lii ay extrait de naissance muy ay kayitu judd yoo xamante ni ay sénégalais ñoo ko waroon moom ñu koy jël di ko jaay ñii di ay étranger. moom nag mu mel ni rek attaqué na bu baax ñii di gouvernement bu bees bi wala boog yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ñoom muy xam ne ni kat moom kii di président Macky Sall la maanaam waruñu ko woon a bàyyi benn yoon rek muy génn fi nga xamante ni moom moo di réewum Sénégal ginnaaw bu mu jàppee ni kat daf fee def lii di ay tojange yu bëree bëri maanaam li nga xamante ni crime lay doon ci wàllu sécurité lu bëree bëri yoo xamante ne moom kii di Macky Sall teg na ko askanu Sénégal. moom kii di Tahirou Sarr muy xam leen rek kon li waroon rek mooy kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala justice bu Sénégal daal di fexee xaatim benn mandat d'arrêt international jëmale ko ci ki nga xamante ni rek moom moo di président Macky Sall. moom Tahirou Sarr mu mel ni yemul foofee rek waaye mu mel ni moom kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence waru woon a jël benn yoon rek avion bi nga xamante ni avion Sénégal la jox ko kii di président Macky Sall ngir rek ginnaaw bi nga xamante ni def nañ passation de service ba pare mu daal di wutali fa li nga xamante ni moo di Makka ngir rek amale umra. moom Tahirou Sarr mu ne d'accord benn yoon rek ci boobale avion ñu koy jox tam nekk askanu loo xamante ni moomeelu askanu Sénégal la. mu xam ne ni kat moom kii di président Macky Sall la ak it ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon ci nguuram li nga xamante ni def nañ ko mu yàqaate alalu sénégalais yi loole lépp kii di président bu bees bi ak gouvernement am dañ ko war a leeral ba mu leer naññ maanaam ñu fexe ba rek li amoon ci jamono yi Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf maanaam ku fi toog rek def lu la neex boo fi jógee ñu daal di bàyyi lépp mu sedd daal di koy négocier. mu ni loolee kat nekk na mbir boo xamante ni mbir bu jaaduwul la te it sénégalais yi waruñu koo bàyyi benn yoon muy bàyyi loo bu baax a baax xel ñi nga xamante ni ñoo fi nekk jiite réew mi ni kat nañ topp képp koo xamante ni téye nga alalu askan bi wala nga def ci réew mi loo xamante ni